أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم ñi ngi nuyu mbokk yi ñu topp suñu site bi di Koki Buzz TV leen ñaanal suñu kàddu fekk leen ci jàmm tey xam naa ñu fas yéene ñëw ak yéen ci leen nat ci ay gént yoo xam ne bu ko nit ki gisee na bàyyi xel boppam ne xam ne mën naa jànkoonteeg ay jafe-jafe wala mën naa jànkoonteeg ak yàqule muy gént yoo xam ne doonut gént yu gën ci gént yi gént nag lu mat a jox solo la lu mat a bàyyi xel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aïcha nee ne li koy ñëwal bi mu ko doon ñëwal ci gént la tàmbalee ne awalu ma budi abihi ar ruya dégg nga ar ruya saaliha laa yara ruya illa kaana misla falaqu subhi gént bu mu daan gént bu yeewoo nam ko géntee noonu la koy gisee kon yow mi yàlla suñ borom def nga doon nit ko am gént lépp loo géntati dee ko bàyyi xel beneen bi kenn ci yonentu yàlla yi mooy yonentu yàlla yuusufa alayhi salaam gis ngeen xisaam ba la ca xewoon ak ca géntam ga ba mu ko géntee nettali ko baayam dana ko sa gént gi na yem ci ñun ñaar bu mu génn ndax yow nitug biddiw nga nit ku nara doon dara ëllëg nga boo nettalee gént gi nag mën naa jur fiiraange sa digganteeg sa doomi bàyyi te bu boobaakat danañ la fexeel te da nga sonn lool laa taqusus ruyaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kayda kon gént yonent bi nee ne boo géntee na nga ko nettali ki nga xamante ne xam nga ne boroom xam-xam bu ragal yàlla la te xam dara ca gént te nga nëbb ko dañuy wax ne sax gént la ca nekk ci yiw boo ko nettalee mu ñëw ci yow la ca nekk ci musiba boo ca musloo te nëbb ko yàlla suñ borom musal la ci kon loolu xadis saxal na ko dégg nga na gént daal ñu ngi ko aj ci benn picc boo xamante ne boo nettalee bu dee lu baax la dana ñëw ci yow bu dee lu bon la tamit boo ca noppee te muslu ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la musal ca loola kon gént lu ama am solo la ba ci lislaam bii ñu nekk sax di ko topp lu ci bëree bëri ci li ci ñëw ci santaane yi am na ci yoo xam ne ci gént la ñëwee am na yoo xam ne benn saxaabaa ko gént lu mel ne nodd par exemple nodd saxaabaa ko gént rek wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca la mujj mu doon loo xamante ni ñu saxal ko di ko def la gént yi ma lay bëgg a tuddal nag bépp gént boo ci gént bàyyil xel sa bopp ne soit da nga jànkoonteeg ay jafe-jafe wala sa yaram cata ngi ci wala sa yaram njabara ngi ci wala gàllankooru sayaatin mi ngi ci wala mën ngaa dugg ci ay nëx-nëx nag bu ñu ko waxee mooy kuy mbiram doxoon ba mu yàgg ma freiné comme oto bu la ndaw ba mu yàgg mu paan ñu yóbbu ko garage bu fekkee nag daje nga ko am baatin yàlla mën na laa suturaal saw yaram setaat nga delluwaat fa nga nekkoon boo dajewul ak moom sax xaalis mun naa seey fu bari te doo ci gis résultat première gént gañ cay indi mooy nga nekk koo xamante ne dangaa jóge ci barab bu kawe di daanu comme jóge ci montagne daanu wala jóge ci étage daanu wala war ci fas daanu wala war ci oto ba mu yàgg oto bi daanu ak yow loolu doonut gént yi nga xamante ne dafa gën boo ko géntee rek bàyyil xel sa bopp ne mën naa am sa tuwaajuhu masaakila fi xayaatika al ijtimaai mën ngaa dajeeg ay problème wala ay difficulté ci sa wàlluk dund kon jóge ci barab daanu ci suuf gënut loolu nga bàyyi ko xel boo géntee it di dox di yéeg ci escalier ba mu yàgg nga sentir ne dafa yaatu woon ba mu yàgg escalier di xat loolu it baaxut buntu jafe-jafe la rawatina nag bu dee bi nga koy gént da nga ànd ak jigéen joo xamante ne da nga ko doon bëgg a takk soxna ngeen ànd di dox ci escalier ba mu yàgg ngeen àgg foo xam ne escalier dafa xat mënatuloo jàll boo wetuwul doo jàll loolu boo ko defee sëy booba boo ca duggeet da nga ca am jafe-jafe doonut li gën ci yéen ñaar wala ngay dox ci barab ba mu yàgg nga dugg ci barab bu lëndëm loolu it bokku ci gént yi nga xamante ne ci gént yu baax yi la maanaam di dox ci leer ba mu yàgg nga dugg ci lëndëm loolu bokkul ci gént yi nga xam ne gént yu baax yi la boo ko géntee jógal ci sa bopp xam ne yàqu-yàqu mi ngi lay dëgmal si naka noonu ngay dox ci al makaanul xasb barab bu naat ila al makaan al jadba jëm ci barab boo xamante ni fiihil qaxt maanaam bekkoor la nga dox ci barab bu naat ba mu yàgg dugg ci barab bu am bekkoor loolu mandargam yàqule la mel ne barab boo xam ne dafa am gason naat lool am ay jardin nga génn ca dugg ci barab boo xam ne am mboob moo fa ne mboob mooy ñax mu wow wala garab yoo xam ne amul ay xob loolu bokkul ci gént yi nga xamante ne gën na ku ko gént bàyyi ko xel alxaraqu maanaam lab dugg ci biir ndox lab
loolu ci génti gàllankoor yi la bokk rawatina nag bu dee ndox ma dafa amu xet loolu bokkul ci gént yi nga xamante ne baax na ku ko gént jógal ci sa bopp xam ne yaa ngi dëgmal buntu yàqule loolu bokkul ci yi gën beneen bi ci des mooy nga gént ay agresseur moom la ñuy tuddee xutaa turuqi mooy ñiy dog yoon yi di agressé nit ñi loolu boo ko géntee jógal ci sa bopp xam ne boo moytuwul yàqu-yàqu dina am mën na jóge ci pexe noonu wala ci ay def-def wala yu demee naka noonu bàyyi ko xel bu baax beneen bi ci des mooy nga gént ñu lay jàpp nag bu ñu ko waxee mën naa nekk ay policier wala ñu ramasse la wala ay nit di la dàq ngir jàpp la loolu ci génti màndargam gàllankoor la bokk baaxul koo ko géntee bàyyil xel sa bopp te nga jóg ci sa bopp beneen bi ci des mooy gént ñu lay suul fekk yaa ngi dund maa nga mel ne benn janaasa bu ñu teg benn néew bu ñu teg takk say tànk takk say loxo wala sax même bu ñu takkul say tànk waaye nag nit ñi ngi lay suul wa anta xayyun fekk yaa ngi dund loolu bokkul li gën wala sax dañ la teg ci jaar di la jullee wala ñu lay waajal fekk yow yaa ngi dund ni xam ne yow mi ci biir gént gi di waaye dañ laa takk teg la loolu ci gàllankoor yi la baaxul ba tey at dafnu suul néew ci biir gént lu bari ñaare boo ko dee gis lu bari buntu gàllankoor lay tekki ñaareel ba tam mooy dox ci biir ay armeel def yaramu neen wala dox ci armeel def tànku neen wala dox ci armeel yu lëndëm wala dox ci armeel yu am ay dëkk boo ko dee def bàyyil xel na yow yaa ngi dëgmal ay jafe-jafe boo sàgganul mën ngaa gis gàllankoor ci sa bopp loolu lu mat a bàyyi xel la dégg nga wala nga gént di dox ci armeel waa nga am benn haatif bu lay woo haatif bu ñu ko waxee mooy maa yusmau sawtuhu wala yura saqsuhu loo xam ne dees di dégg kàddu ga waaye dégguñu jëmmu ja loolu boo ko gisee ci gént boo ko déggee ci gént wala nga gis ko ci gént bàyyil xel ne mandargam gàllankoor moo ngi lay dab boo moytul mën ngaa am yàqu-yàqule beneen bi ci des mooy gént kalb xaj moom yonent bi nee na al kalbul aswadu saytaan xaj bu ñuul la xaj bu mu ci mën doon wala mbooloom xaj ñoo la topp di la dàq loola mandargam gàllankoor la baaxul boo ko géntee sóoraaleel ne kat yaa ngi taxaw ci buntu yàqule wala sa yaram jafe-jafeñ am na ca wala nga gént ay bëy topp la ay bëy moom mën naa doon sax mbir moo xamante ne maanaam njombe lay doon njombe bu ñu ko waxee mooy ko xam ne coow topp na ko coow loo xam ne coowal yàqule la wala coow loo xam ne cat la kon ay bëy boo géntee ñu topp la ci gént loolu bokkut ci li nga xamante ne lu gën la ci doomu aadama yi boo ko géntee jógal ci sa bopp te xam ne yaa ngi dëgmal ay buntu gàllankoor wala say mbir bu doxoon ni dana dem ba mu yàgg yàqu-yàqu dana ca dugg loolu kon gént xaj noonu la demee soit xaj bi di la dàq wala gént ay bëy topp la mandarga boobu la taxawee kasaalika bukki bu la topp wala lu mel ne golo topp la loolu it ci mandargam gàllankoor la bokk beneen bi ci des mooy gént ay muus topp la wala nga gént di xeex ak muus wala muus xusi la wala muus màtt la loolu boo ko géntee rek bàyyi xel na yaa ngi ci buntu jafe-jafe yi nag mooy soit kii mbir moo xamante ne nit ko xam ne ay mbiram doon na dox taxaw wala ku nekkoon ci say ba neex ba mu yàgg gàllankoor dugg ca loolu xeetu gàllankoor la kon muus boo géntee mu xusi la wala mu màtt la wala muy xeex ak yow loolu doonul lu gën ci yow amaa nag boo géntee muus nag nga ray ko loolu ndam looy am la ci sab noon boo géntee muus tamit nga tàggat ko mu topp la loolu it noon buy am gàcce ci sa kanam lay doon loolu nga bàyyi ko xel an nasru mooy tan gént ay tan loolu ci alaamay gàllankoor yi la bokk moom mandargam gàllankoor la loolu tamit baaxut am na nag feneen fooy gént tan mu doon yiw dégg nga waaye nag gént ay tan yu bëree bëri topp la wala ay tan di la dàq wala ay tan wàcc ci sa kër loolu wala ngay xeex ak tan mooy picc mu rëy mu ñuul moomu nga xam ne lekk medd lay dundee loolu doonul lu gën ci doomu aadama bi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee almasyu alal jiifati mooy di dox ci kaw médd mu dee moo xam ay xar la moo xam ay nag la wala ay yax nga gént di dox ci médd wala gént di dox ci dereet loolu ci màndargay gàllankoor yi la bokk moo gént di dox at ci fawqa najaasaati ci kaw sobe moo xam ay dem duus ay kii la ay tuur ndox la xeet yu demee na ko noonu wala mel na ndox mu taa sobe nekk ca mu am xet nga di ko xam nga di ca dox loolu bokkut ci li gën nga ko gént rek bàyyi xel sa bopp ne loolu gënut gént nag def yaramu neen ci biir mbooloo loolu it baaxut loolu gàllankoor bu bon la gént def yaramu neen mooy def taatu neen sooloo dara ni dung ci biir mbooloo di dox loolu doonut la nga xam ne gën la rawatina nag bu dee ngay dox ci digg pénc yi loolu dañuy wax ne loolu gàcceeg pénc la gàcceeg pénc nag mooy gàcce goo xamante ne
lu ñuy wili pande la ñëpp danañ ci amu yoon loolu ñu bàyyi ko xel kon gént di dox def yaramu neen ci digg penc baaxul gént di dox yaramu neen ci biir mbooloo baaxul waaye nag gént di sangu ci barab boo xamante ni tamit laquwut maanaam barab boo xam ne dogu mooy bi ñu ko xam mooy barab boo xam ne dara waru ko loolu yi doonut lu gën amma bu dee da ngaa gént nekk ci barab boo xam ne nag dafa dogu nga fay sangu di bomb sa yaram ak moo xam jàmpe la lu mën a doon loolu dañuy wax ne dana tekki tàggale ko gàllankoor dina teggale ko nit kuy set ci ay bàkkaar kon nañ ko bàyyi xel bu dee alfustuqu isa takarrara ru'yatuhu mooy lu mel ne xeetu gerte moo xam nga kemb ga la moo xam xottu ga la loolu baaxul dañuy wax ne day taxaw sax baabul xiyaanati lay taxawee ci côté buntu wor la loolu baaxul nañ ko bàyyi xel boo géntee gis nag ka annaka tara baqaratan tatruduka fil manaami nga gént gis aw nag moo xam nag wa sawa un nagu góor la wala nagu jigéen la mu lay dàq wala ngay xeex ak moom loola gënul ci gént boo ko day def soit gàllankooru noonu ngay taxaw sa kanam wala saytaane ngi lay taxaw sa kanam saytaan nag mooy noonu bi jiitu ndax inna saytaana aduwun lakum fattaxisuhu aduwa loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal nañu ko bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee nag ñu ñëw ci diyaaul axsiyati mooy nga toog ci mbooloo bay ñibbi ci biir gént gi nga sentir ne gisoo say dàll wala sàcc nañ say dàll wala say dàll réer na ak wala sax da ngaa gént rek ñu sàcc say dàll loolu màndargam gàllankoor la moo ngay dox ci barab boo xamante dafa am ay dég nga gis ne fi ngay dox am nay dég te solooy daal tànku neen nga def mooy dangaa fàndaañu loolu ci màndargam gàllankoor la bokk ku ko gént rek bàyyi ko xel mooy gént dox ci barab bu ami xaaxaam wala barab bu ami dég wala barab bu am sobe wala da ngaa toog ci barab ñu sàcc say daal loolu ci màndargam gàllankoor la bokk wala gént ñu sàcc sa yére nga gis ne dañ ko lakk loolu ci màndargam gàllankoor la bokk gént tamit tiim ndawal gu ñu saam ndawal moom ñaar lay doon imaam mu nekk maradun xatiir feebar bu dansé aw masaakila wala ay jafe-jafe yoo xamante ni mi ngi taxaw sa kanam as-saalabu mooy njàppaan loolu di jàpp ginaar yi mooy rab woo nga xamante ne daanaka guddi rek lay génn ku ko gént moo goloñoo yam moom baaxut jafe-jafe la wala noon bu lay jege nag nga xamante ne yuridu ixtiyaala ka daf laa bëgg a wor loolu taxaw na ci biir wala bu dee ngaa nekk ci relation wala ngay jëflanteek ay doomu aadama boo moytul ay wor dana ci am al aqrabu lu mel ni jiit boo géntee mu lay topp wala mu lay fett wala nga gis ko ray ko loolu xeetu gàllankoor la wala mu nekk noon bu saay-saay bu la jege boo xamante ne mi ngi lay lalal ndëgg sarax nga bàyyi ko xel adamu ikmaalil wudu wa salaati bu dee da ngay gént booy jàpp ci gént gi njàppali du yegg loola gënut amma bu dee njàppali yegg na nag loolu xisnun wa maxfiratun wa nuurun leer la akuk njéggal waaye gént njàppali àggut loolu gënut gént di nodd gi àggut loolu gënut ñaare boo gisee ñi koy def yëpp seen yaakaar day faral di tas ci mbir wala lu ñuy sóobu ci mbir di ca dem ba ci biir ba am ca yaakaar rek boo moytul mbir ma day naax saay du mujj fenn dégg nga mi ngi mel ne tamit suquutu shaar yi karaw guy wadd loolu nekkul li nga xamante ne lu gën la nga toog ba mu yàgg sa karaw di xusu di wadd loolu bokku ci yi nga xamante ne yu gën la amma bu dee da ngaa nag ñu lay létt wala ñu yokk sa karaw loolu ci gént yi nga xamante ne gént yu baax yi la bokk kon gént lu am solo la ci dundu doomu aadama yii yëpp nag boo ko géntee na nga jàppanee kan soit nga nekk koo xamante ne njabar a ngi ci yow wala am nga gàllankooru jafe-jafe yaram wax ne cat mën na koo waral wala ay def-def wala wàllu mbiru seytaane léegi nag la cay saafara mooy nga dellu ci téere bi yàlla bi wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa sifaun wa rahmatun lil muminina wala yasidu zalimina illa xasaara téere bi yàlla bi lépp a ngi ci saafara la boo ca demee te xam nanga cay demee wala nga xam ka la cay demal xam nam cay demee mën nga caa jaare ngir saafara gàllankoor yi sa yaram set wecc ci wàllu cat ak làmmiñ nag la ca gën a gaaw falaqi ak naas yi bokk na ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne soxna Aïcha nee ne daana def muslaa yu bëree bëri waaye bi falaqi ak naas yi wàccee ca bañ ko njabaree ci la bàyyi lépp jàpp ci falaqi ak naas yi waaye nag daf caa teg ne maa taawaza mutaawizun bi mislihima nit amul protection bu leen gën a foor ñoom ñaar falaqi ak naas yi boo ca tolloo it bala nga gis yi te xëy na doo sangoo saafara wala yooyu del bëri looy wax ñaan gii ma lay wax te yonent bi fonkoon ko lool di nga mucc ci cat di nga mucc ci làmmiñ di nga mucc ci ayu doomu aadama yi bu dee dafa am ñu lay gàllankoor mooy auzu bi kalimatillahi attaamati min sarri ma xalaq del bëri loo koy wax beneen bi mooy auzu bi kalimatillahi attaama min kulli shaytanin wa haama
wa min kulli aynin laamma auzu bi kalimatillahi attaamma min kulli shaytanin wa haamma wa min kulli aynin laamma ñaan gi boo ko dee def yàlla dina la musal ci seytaane dina la musal ci bët dina la musal ci làmmiñ dina la musal ci lépp loo xam ne xeetu gàllankoor buy jóge ci doomu aadama la bu dee da ngaa ragal nit ay doomu aadama ñoo lay xeex di la yàqal del bëri looy jàng aaya bi baada audu billahi min alsheytan irajim bismillahi arrahmani irrahim wa radda allahu alladina kafaru bi gaysihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu almuminin alqitaala wa kaana allahu qawiyan aziza nga di ko jàng 70 aaya boobu boo ko saxoo jàng 70 yàlla dana la musal say noon bu dee sax da nga am noonu yu lay yàqal te xamu ko boo ko dee jàng suñu borom dana leen weer wala dana la wan say noon ba nga xam ne ñii la joxe woon naa fi benn secret bu ñu koy bind 70 boole ko ak 13 kaan yi nga xam ne da ngay baxal saafara si ba pare jël 13 kaan yi def ko ci bàyyi ba sa yaram ñeme nga sangoo ko loolu am naa ci ay retour yu bëri mbokk taalibe yu bëri ba bitim réew def nañ ko gis ci ay résultats loolu rek lañ ci doon sàkku bu ko defee ñi ngi baaluwaat xaq ñëpp di baal xaq ñëpp in uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu